mbokki ñu ngi sant suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala mom mi yello ak cant diko sant mom mi nga xamantene mo bind lepp waye natat le lepp def ko nim ko soobe jalla jalaluhu wa azza kamaluhu musak guddigi ak beccagi def leen ñuy wutante ñeel kep ko xamantene bëgg nga fataliku magga yu yalla waye bëgg nga sant suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala di sédene amul kenn ku nu wara jaamu ci deug jaamu ga diñu jural ndariñ ñak jaamu ga diñu jural lor ku dul yalla di sédene mo yoni ndawam lu jubla muhammad ibn abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yalna jam yalla ak xewalam ak barkem di doté ku ci mom ak wa kërëm ak sahabaam ak kep ko xamantene yaangi jema xéñtu njublu mu nekkon ba bisu penc di jot mbokk yi ci yalla ñu ngi denk suñu bop di len denk ñu takko ragal yalla fu nu mëna nekk te xamne moy denkana li yalla denkon ñu jitu ñi ak ñu mujju ñi naka nonu tamit di denk suñu bop di len denk ñu takko jangalinu alquran ak sunna te modi yalla neena yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena ci deggin gi nga xamantene mom la ca mag ñu bax ñi amon di yonentibi sallallahu alayhi wa sallama ak sahabam yu selliya mbokk yi ci yalla amna jaamu yalla bu mag jaamu yalla bo xamantene bu woyof la waye jaamu yalla bo xamantene lajul la nga xamantene mom moy ay mbir yu bari bokku ci jaamu yalla yi gëna mag yi jégué doomu adama waye ñu gëna bari ci doomu adama yi dañ koy saggane duñ ci bayyi xel di jaamu yalla bo xamantene man na takko ak yow ci waxtu wu nek bi nga taxawé bi nga teddé bi nga togué bi nga nekké ci say liggéey bi ngay dem ak bi ngay ñëw mbokk yi ci yalla jaamu yalla bobu modi li ñi tuddé at tafakkur fi makhluqatillahi tabaarak wa ta'ala moy di khalaat ci maggaay suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala ak jeexitu maggaayam ci la nga xamantene mom moy mbinda foni bokku ci jëf yi nga xamantene mu ngi bokku ci jëf yi gëna mag ci jëf yi xol yi waye comme niñ ko junjé ñu bari ci ñun dañ ko saggane mbokuy di xol ci layay borom bi subhanahu wa ta'ala yimu indi ci terem bi ak layam yi nga xamantene mom la samp ci adunaam bi di kawnu bi di xalaat ci turam yu maggi ak ci melokanam yu kawe yi di xalaat ci tabem mom yalla di xalaat ci xam xamam gu yaatu ga gu mate lepp di xalaat ci katanam gi nga xamantene ci la noté lepp di xalaat ci xereñte mom yalla ak ñewante gi mu am ci jami ak yermane gi mu am ci jami ak nimu binde li nga xamantene moy adunaam bi nek na ci li doli ngeemuk jambi ak kolutem ci yalla subhanahu wa ta'ala ba lolou motax bokku ne ci jublu way yi gëna reey yi tax alquran ñew moy ñuy setantal laye ak di ci xalaat sunu borom yalla ngi wax ci alquran ci suratu sad mun kitabun anzalnahu ilayk li di ab tere la wuma wacce ci yow mubarakun mudon tere bu barkel jublu way bi modi li yadabbaru ayati ngir ngeen setantal khalat ci li nga xamantene mom moy laye yoyé waya wal yatadhakkaru ulul albab su ko defé mu dadi ji fataliku ñi nga xamantene ñom ñoy worom xeli mbokki doomu adama yi ki ci ëpp hidayah ñi ci gëna muccu ak mucc fi ci aduna ak ci al-akhirah moy ñi nga xamantene seen dundin seen diine seen nekkin dañ koy niito ci téré borom bi subhanahu wa ta'ala motax suñu borom yalla wax ca sar wowe di maida muné qad ja'akum min allahi nur di kenaleen ba wo ci yalla ab leer wa kitabum mubin ak téré bo xamantene bu bir la yahdi bihi allah di téré bo xamantene suñu borom yalla dina ci jubale man ittaba'a ridwanahu ka nga xamantene mo top
ngeurmande ak mom yalla yalla tek ko ci subul salam muy yoonu jam bi koy genné ci ay lendem lendem duggal ko ci ak leer waye gindi ko tek ko ci siratul mustaqim ñu ngi ñaan yalla yalla nañu ko yalla defal fal mu'minu ibadallah kon mbok yi jaamu bi yalla bi moy ki nga xamantene day jang téré borom bi waye setantal la ca nek gar ay mbiram ci téré bi nat jëmmam ci téré bi nat ay jëfëm ci téré bi daldi jël ndigal yi salaro ko bayyi téré yi jëfé yeñ ci diglé waye moytu yu harami jëfé li nga xamantene mom lañuy tuddé muhkami lepp lu ci sunu borom yalla tuddu di ci moytu ndiko lo jami jam bobé moytu ko waye lepp lu ci junju di ci soñi jami ñu gor gor lu ci jam bobé daldi gor gor lu ci li ko keena yegne mom moy ki taxawé téré borom bi subhanahu wa ta'ala deug deug yi taxaw motax worom xam xam bu mag bobé di ibn al qayyim رحمه الله تعالى من فليس شيء انفع للعبد في معاشه ومعاده امول لن لو غنا من جيرين جامبي تي دوندم تاي اك الهغم اك لوكو غنا من جيغالي اك موچ من تدبر القران واطاله التامل فيه تي ستنتل القران اك بري دي تي باي خيل وجمع الفكر على معاني اياته واجل خلاتم لب jeme ko ci li laye yi di tektal mune suko defe fala tazalu maanihi tanhadu al-abd suko defe aya yi maana ya du deñ di jël jambi diko jeme ci maqamat yi nga xamantene ñom ño gëna kawé ma'ashir al-mu'minin idha kana al-qur'an huwa kitabu allah al-mastur fa inna al-kawna kitabuhu al-manzur mbokk yi ci yalla su fekkene alquran moy tire borom bi nga xamantene mom lañu bind nañu yegne li di aduna bi tamit tire la bo xamantene suñu borom yalla moñu ko indil ñu tek ci suñu bëtt ñu xamne aduna bi lepp lu ci nek khadi'un li amrihi aw li amri fatiri lepp mu ngi and dadi wamatul ndigalal kiko sakte moy yalla منقاد لتدبيره ومتو تلاغا خمانتنا موم موي دفين سونو بروم يالله سبحانه وتعالى لب لو غيس تي كاو سوفسي شاهد بوحدانيته وعظمته دا فا نيو دي تكتالي اك دي جونجو نيك غي سونو بروم يالله نيك جامو مانا جامو غين كو ورا جامو موم دون واي دا فا نيو دي تكتالي كين كيمو دون تي اي تورم aki melokanam waye tamit di tektale ak magayam jalla jalaluhu wa azza kamaluhu kon li lepp ay tektale yi sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala joxnu sunu borom yalla ngi wax ca suratul isra tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin mune yeglen ne asamani jurom ñaari ak sufi jurom ñaar ak li nek ci seeni bir dagn koy sabbal mom yalla subhanahu wa ta'ala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi amul len loy gis luddul nam ngi sabbal sunu magay borom bi subhanahu wa ta'ala mun walakin la tafqahuna tasbihahum yen jami yegulen nimbir yoye di sabbalé yalla innahu kana haliman ghafura mom yalla de halim la ku am ñewante la ci jami waye ghafuran kuy jegal jamila wa kullama kana al insan akthar tafakkuran kana akthar ilman wa khashyatan lillah ni doomu adam bi di gene di gor gorlu ci buntu bi moy len lu mu gis rek mu khalat ci magay sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala su gise meme ko xamantene kuñu natula mu yengal xelam khalat ci xol magay borom bi subhanahu wa ta'ala nim ko muccele dadi jël natou bi tek ko jaamam bi te moone deful luy tax mu war ko meuna tek li waye tamit kele deful lo xamantene tax na mu wara merito li ni mel waye mom jaami di sopax ndiku ci ñoom num leen sobe
motax suma sona rombu mom yoni sallallahu alaihi wasallam kuñu natou bokku na ci lam daan wax alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bihi wax ko ci waxin go xamantene nak kañu natou ko du deg kaddu gi mangi sante borom bi nga xamantene moma muccel ci limu natto jaamam bi waye defal maafiya go xamantene defal nako li nga xamantene mom moy ay jaamam mbokki sunu borom yalla ngi wax ci alquran batay mun alam tara anna allah anzala min as-samaa'i maa'a ana gisulen borom bi subhanahu wa ta'ala moy ki wacce ci asaman si ndokh fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanu ñu dadi ci genné ay gantax genné ci la nga xamantene mom moy ay meññent mbokki xol len all bi rek fani kep ku genn tukki tuti wala doxantu rek biti dakaru xol ni suuf ci taro xol ni all bi taro ak ni mu verté té so fa doxon lu upp danaka wèr wala lu ko upp danaka da nga dan fekk suuf so xamantene su waw kongula kon borom bobé nga xamantene ci benn jamono mu mëna joxando ñepp la nga xamantene moy xewal wowe war nañu xalaat ci magayam war nañ ko bayyi xel ci la nga xamantene mom moy suñu mbir yépp aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin ولا عدوان الا على الظالمين مكي ني سانتات سونو بروم يالا سبحانه وتعالى دي جولي وات سي سونو يوننت محمد صلى الله عليه واله وسلم ديكو نيانال مومكي واكرم اكي صحابام مكي سي يالا سونو دين جي ني نيك دي دين الاسلام نيغي نان يالا سبحانه وتعالى يالا نانو سي يالا سخال يالا نانو كو يالا نانغول yalla nanu ci yalla faat yalla nanu yalla dekil eulek ñu bokku ci ñi nga xamantene dañuy and ak yonentibi sallallahu alayhi wa sallam daadi duggu al janna mbokki sunu diine ji di diine l'islam l'islam lañ ko tuddé soné l'islam wax nga jam soné l'islam wax nga ak tar soné l'islam wax nga dundin go xamantene ay nit yu and di dundu ci jamm ak salam lolé nak man ta am ludul né dañoo gor golu ci li war suñu digënté ak suñu borom yalla subhanahu wa ta'ala té moy wétal ko gor golu ci ak yi dox suñu digënté ak yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam té mom moy yegne kat diiné amul nuñu ci mëna jamo yalla ludul nam ko jangalé ndaxte mom la yalla tan woluko yoniko xamal ko nimu beug ñu defé dadi koy digël mu jangal jami waye digël ñu ñu roy ko deglu ko ci ay ndigalam waye bayyi xel ay terem waye xamal ñu ne sun ko roy rek dañuy am ak njub wa in tuti'uhu tahtadu yalla neena su ngeen koy top rek mom muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ay jangalinam digeen njub mom yonentibi sallallahu alayhi wa sallam gor gorlu gimu gor gorlu ci ñun ba sunu jaamu yalla nek lu mucc nonit la gor gorlo ci ñun ba sunu jikko nek lu mucc te kep kuy xol tay societe bi di nga yegne bari na ci jikko yi lo xamantene lu ñu wara jubanti la kep ku nek ci societe bi di nga yegne bari na ci ay walli pass pass yo xamantene lu ñu wara jubanti la ndax te melul ni yalla bëgg akub yonentam bokku ne ci melokan yoyé wessaru té ñu war ko mana jappalante ba mu denc ci société bi mom moy li ñi tuddé afatul lisan di gobitu lammi mbokki gobitu lammi lammi ben cër la ci cëri waye moy cër bi gëna danger ci cëri motax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jam bi sa yu xeye ay ciirum yeb dañuy jakar lok lammi ne ko lammi ragalal yalla ci ñun ragalal yalla ci ñun nga yeg ne ñun ci yow lañu basew so jubé rek dinañu am sansu jub waye so dengé mana duñu am sansu jub
mu bokk ci yoy nga xamantene febar la ci societe bi mom moy waluk saga di tax sax ñu junju tombu bi moy deg ko xamantene neenaay ci walu xam xam lay yengu mana taxaw jakarlo nit ñi di len wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dan na saga subhanaka rabbi hadha buhtanun adhim mbok yi saga lul islam aramal la yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr mana saga abdulit lolu katchortela waye yemu ci mun la'ana allah man sabba waliday yalla na yalla rebb kep ku saga ñaari wajuram wala musagalu ñaari wajuram ndax te nit man na saga ñaari wajuram waye man na nek sababit ñu saga ñaari wajuram mune yalla na yalla rebb ku saga ay wajuram sahaba yi ne ko ya rasul allah waw wa kayfa yal'anu ar-rajulu waliday waw nit mom naka lay jakarlok ay wajuram ak ni wajur mel ak ni wajur tollu ci dom dom mana jakarlok wajuram dadi koy saga dadi koy rebb lolou kon ñom sahaba yi demb lolou manu ñu won imaginer lu mana am tay jamono yegna ci dom ñak yar giñ ko ñak yar mu wara mana jakarlok ay wajuram yekati ay kaddu yu mel non jeme ci ñom wa yunus sallallahu alaihi wasallam ak sahaba yi neelen ni nit ki di sage ñaari wajuram modi day saga wajuru jamur koku da di saga wajuram kon mo sagalu wajuram wala musaga yaayu jamur koku da di sagalan yaayam mom mo sagalu mana wajuram kon lolu mom yunus ne yalna yalla rebb ko def lolu tay suñu dewe ba suñu societe ci tiagante ci buntu bi dem ba melne walu saga adala ci bir societe nga gis wajur wu gor ci ay kanami domam musaga soxnam lolou moy mu ngi jangal tout tank bi walu saga nga gis yaay bu taxaw jakarlok domam saga ko lu aju ci walu yaayam kon moy mu ngi koy jangal ak saga motax saga bobu da ngay gis xalé yu ndaw ci mbedd mi diko fowé di sagante té duñu yegne sax ñu gi sagal xalé yi ndaw yoy dañuy dem ba nek waxa baane dem ba am lu upp ñaar fukki at ak juroom nga gis leen ñuy kaf ci mbedd mi di sagante té duñu yegne ne sax ñu gi sagal ci façon saga yi gëna bon ci façon saga yi gëna ñaaw ko loolu mu bok ci mazahir yi nga xamantene war nañ ko xex ba mu den ci réew mi ñu gi ñaan yalla ci turam yu maggi ak ci melokanam yu kawé yi yalla na yalla jubal suñuy pass pass yalla na yalla jubal sunuy jaamu yalla yalla na yalla jubal sunuy jikko yalla na yalla jubal sunu lammiñ yalla na yalla jubal sunuy cieur rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana shu'unana kullah wa la takilna ila anfusina tarfat 'ayn يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه نيغي نان يالا سي تورم يو ماغي اك سي ملوكانم يو كاوي موم ميغا خامتاني مبير ييب موغي سي ديغنتي اي واراوم موكاي ولبتيكو كوم نيم كو صوبي نينكاي نان موم بوروم بي سبحانه وتعالى يالنا يالا ديفال غنياي سونو مبوك يي نيك سي فلسطين يالنا يالا ديلو فخاي نوني lepp luñu fexé ngir faagaagal suñu mbokk yoy yalla nako yalla soti wat ci seenu kaw gis ngeen fani ay dega ay musiba yu doy war nga xamantene kenn ci seeni njit danaka barki demb lan ko faat lako jitu ci semaine bi passé gis ngeen juma buñu sandi ab bombu nit ñi deewando façon deewin wo xamantene wu doy war waye ñu gi boole liñu man ak liñu manut boole la nga xamantene mom moy silama bi gëna mag bi ñu yor te mom moy ak ñaan moy di leen sooraale ci suñu ñaan di len sooraale ci sunuy julli guddii waye di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalna yalla fegal len yalna yalla dox sen digeunte ak la nga xamantene moy non yoyu rabbana taqabbal minna innaka samiul alim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in